auzu billahi min asheytaani irrajim bismillahi irrahmani irrahim mbokk ñu ngi leen nuyu te di leen siyaare di leen jaajëfal ci safoo ngeen safoo seen Talabul Hilmil Asrar ñi gën ci seen bi leen abonné tey partage vidéo yi te fekkee ni vidéo bi neex na leen ngeen di ko sem ñu ñëwaat ak yéen ci beneen laaj mbokk yoo mu ne ma defal leen vidéo ci lu jëm ci Bayra Njaay waaw ku bëgg Bayra Njaay day def lii alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka lay bind juróom ñaar fukki yoon 70 fois nga koy bind soo ko bindee 70 fois ba pare nga boole ko lii nii xobi ngeer la moom nga koy booleel def ko fenn sangu ci ñett fan boo pare la def ca saafara sa nga di ko wis ca barab ba ngay jaayee non seulement dalay defal bayra yow ci sa jëmbee bopp ba pare defal la Bayra Njaay ñi ngi koy bool rek alam na sax gi jur 70 fois nga koy bind ba pare nga def ko nga sangu ci ñetti fan desal ci la nga ca desal nga def ko ci biteel di ko heure boo xëy nga di diw di ko wis fa ngay jaayee incha allah da nga am bayra. am na mbokk mu laaj li jëm ci wàllum rab dinaa ko ci ñëwal incha allah am na ko laaj li jëm ci wàllum tul dinaa ko ci ñëwal incha allah am na ki laaj ki jëm ci koo xamante ne day fooye boppam te bëgg ko bàyyi dinaa ci ñëw incha allah. ngeen di partage vidéo yi ñi nga xamante ne abonné gën ñu abonné te di sem vidéo yi mooy tax ñu leen gën di indil yeneen vidéo yi gën a am solo incha allah jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullah